أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعله معادن المعارف والأسرار. الصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu beneen yoon ñoo ngi leen di ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla yal na yàlla boole ñu baal. mu mel ni ñu ñëw ak yéen incha allah ci sun yóbbalu koor. ñu ngi ci weeru koor wi tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim yal nañ àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. yal na yàlla nangu suñu mbooleem ibadat jaamu yàlla yépp yal na yàlla nangu ko yàlla fulandi ko. mu mel ni weer la wi nga xam ne loo ci def ci aw yiw des koy yokk. ñu moytu baax itam di ci def bakkaar ndax ni yiw yu baree ñu fëlandiri ko mu bari lool boo ci defee bakkaar noonu lay baree. kon ñu moytu ci bakkaar a baax a baax fexe itam mboolem lu ci yiw ñu jëkkante pour def ko ni ko Alxuraan waxe ndax al mubaadaratu ilal xayraat lu am solo la. jëkkante jëm ci aw yiw. borom bi tabaaraka taala day wax naan fastabixul xayraat suuratu baqar na ngeen jëkkante jëm ci aw yiw. moo tax toppandoo lu am solo la waaye la ngay toppandoo na nekk lu baax la ngay toppandoo na nekk aw yiw. gis ki nga xam ni toujours ci alquran bi la nekk nga ni duma ëpp jëm ci alquranul karim. waaw toppandoo lu baax. waaw gis ki nga xam ni ku fonk naafile la nga ni duma raw ci naafile bi. waaw toppandoo ko ci naafile guddi googu muy def. gis ki nga xam ni ku mën a sarxe la nga ni kii kat mbokk julli la ku bëgg sarxe kon naa sarxe ko moom. jëkkante jëm ci aw yiw waaye lu dul yiw jëlul toppandoo jëlul jëkkante. moo tax alxuraan ni fastabixul xayraat na ngeen jëkkante jëm ci aw yiw. rawata nag weer wi ñu nekk nag bu la kenn daq jàng alxuraan bu la kenn daq naafile bu la kenn daq zikar bu la kenn daq sarxe bu la kenn daq def mboolem lu baax ndax ëllëg yowmal xiyaama ku am yiw nga am ko. moo tax fastabixul xayraat jëkkante leen jëm ci aw yiw. waaw kon boo dégg ñu la toppandoo baaxul day fekk toppandoo lu bon lañ la wax baaxul waaye toppandoo lu baax moom lu baax la. kon fastabixul xayraat jëkkante leen jëm ci aw yiw. borom bi tabaraka taala waxaat feneen ci suurta ali imran ni wasaaricu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lilmuttaqin. jëkkante leen jëm ci njéggalu yàlla. saaricu gaaw leen ila magfiratin jëm ci njéggal min rabbikum tukkee seen borom. wa jannatin ak aljanna ji xam ne arduha yaatuwaayam samawatu wal ard asamaani juróom-ñaar la ak suufi juróom-ñaar comme noonu lu yaatoo. waaye loolu nag uiddat lil muttaqin prépareel nañ ko ñi ragal yàlla. kon itam jëkkante jëm ci njéggalu yàlla nga xam ne la muy faye nit ki mooy aljanna. te aljanna jooju nag moo jëra jëkkante jëm. yàlla nee na ci xadisul xudsi yi aadatu li ibaadiya saalihin ma la aynun raat wala usnun samiat wala xatara ala xalbi basar. prépareel naa sama jaam ñi ma gëm li nga xam ni bët mus koo gis nopp mus koo dégg musta toq ci xolu doomu aadam. kon aljanna jooju nag moo jara jëkkante moo jara yaakaar. te weer wi ñu nekk nag laa budda ni mënees na ko ci mànge. kon ñu góorgóorlu ci baax a baax yal na yàlla
defal ñu ci faju aajo yu zaahir yu ak yu baatin. Yàlla may ñu ci aljanna, ñu màngi ci aljanna di jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu mu nekk suñ mujj koor. Yàlla buñ xiif ci neen, yàlla buñ mar ci neen. waaw ndax nit dana xiif mar mu yam foofu rek. yal na yàlla musal ñu ci. yal nañ xiif mar ci lu am njëriñ. yàlla bu mu nekk neen ci kàttan yàlla ak mbaaxam. ñoo ngi ziyaara ñépp. hada billahi tawfiq. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.